Ndella mu ngi ci naqar ak tiitaange ginnaaw ba ko jëkkër ji xamalee ne du nit waaye ab jinn la. xol bu fees tax na mu ne di rëccu waaye mënta dëpp dellu fu mu jóge woon ndax ragal na jëkkër ji faat ko ne ñoom ñaar donga des ci désert bi. bu weesoo àll wi ne seen ginnaaw te garab yi doonoon convoi bi formé woon mbooloo mi àndaloon ak jëkkër ji bés bu mu koy ñaan si. tiitaange jàpp na ko ba xamul lu muy def moom Ndella ñàkk pexe tax mu daldi ne si xelam amul solo nit laam jinne sama yoon newu ci man daal fii mu ngi yore melokaanu xale bu góor ju taaru ji ça me va mën naa ko sëyal. waaye ndax jëkkër ji dëgg-dëgg nii la mel ndax dina nangoo ànd ak melokaanu nit wii mu yore ba faw sëgam moo ci neex Ndella on verra bien. nañu wëyal histoire bi xool fu Ndella nara mu jëg jëkkër ji. ñoom ñaar ci yoon wi bañ doxee lu sori sori ba dugg ci benn àll si lañ séenee benn looy bu taxaw ci kaw benn garab te jinn ji maanaam jëkkëru Ndella ji dong la fa doon xaar. bañ doxee ba yegsi ci moom looy bi nuyu leen daal di ne jëkkër ji sama xarit kon yaa ngi soog a dellu si man de yow laa doon xaar daanaka ñaari fan a ngi lekkuma lu ko waral nag mooy bët yi nga ma jox daa diis ci man lool ba mënuma ci rëbb samay bët yi ma la aaloon daal ba ngay dem ñaani ji soxna laa bëgg nga delloo ma. jinn ji tegu ci baat daal di delloo looy bi ay bëtam jëlaat ay yosam wëyal yoonam ànd ak Ndella. si noonu ci yoon wi bañ doxaatee tuuti ñu gis benn waay bu ni copp ci diggu yoon wi toog triste ndeke moom it jinn ji la fa doon xaar. bañ yegsee ci moom bu nuyu ko ne looy bi waa ji daal di ne jinn bi sama xarit man de yow laa doon xaar daanaka ñaari fan a ngi mënumaa dox tànk yi ma la aaloon ba ngay dem ñaane ji soxna laa bëgg nga delloowaat ma. ba tey jinn ji tegu ci baat ndax moo àbboon daal di delloo waaja ay tànku nitam jëlaat yosam daal di wëyal yoonam ànd ak Ndella. noonu lañ ko jàppee ci yoon wi bépp mala bu newoon ci àll bi te yore cër ju rafet jinn ji àbb na la ko def ci moom lépp ngir mën a yore melokaan gu taaru ba mën a nekk ak Ndella def ko soxnaam. daanaka balaa ñoo yegg fuñ jëm Ndella xàmmeetul melokaanu xale bu góor wi ko ñu woon ñaan si. léegi ñeenti bët la yore ñaar ci jëbi ñaar ci dënd bi yore bopp golo yaramu mbaam ay tànk fas gémmiñ gi doon yax bët yi xar jëm kaw ba noppi di xeeñ xetu ñax wuñ taal. moom Ndella mi doon tànn dàll doon taamu naan bëgguta am jëkkër ju am benn cicatrice mujjee na ci ay dàllu carax. si noonu ñu wéyal seen yoon ba yegg fuñ jëm Ndella ne ci naqar ne di rëccu léegi gis na xar kanamu jënne bi waaye mënatul dëpp. ñoom ñaar ci àll wi ci seen kër ñu dëkk jënn bi saa su xëyee day dem rëbb